non koor gi moom wax dëgg fa yàlla ni ma ko gisee ñaaw na trop. waaw parce que c'est la première fois ma koy gis daal. ndax kunu jàmm la wala kunu rendi wala ci ban anam nga ko gis dañ koo jàmm wala ci ban façon la demee. non dañ koo jam moom. fan lañ ko jam. jam nañ yaram bi yëpp baat beeg bët bi sax dañ koo jam yaram bi yëpp dañ koo jam waaw te du benn arme daal xam naa ci li ma gis waaw. d'accord yow bi avant nga dugg ci biir nan nga yëgee ni Pape génn àdduna ba tax ngeen daw dugg ba gis loolu. bon tey dama ayoon daara sax fii Samfal toog ba ngoon gi noonu ma sangu ay côté 18 heures yooyu man xaama dem bitig ba jënd café ba may dem bitig ba nag romb naa ay nit ñu taxaw fii mais boobu xam naa action bi jàll na ba pare dama romb tuuti rek pour jàdd koñ bi dégg ñuy yuuxu boobu yaayam ma fi nekk di yuuxu defe naa ak rakam yi ci laa départé ñëw taxaw dégg ñu naan rey nañ ko ci laa ñëwee laaj leen ku ñu rey ñu ne ma jaas man boobu moom la ma absenté moom xamatuma woon fu ma nekk. après nga ñëw dugg ci biir néeg laa dugg ci biir gis ko mais dama tourné waat toog. ndax bi nga ko fekkee biir néegam la wala ci ëtt bi wala fan lañ ko rayee. ci biir néeg bi fi mu tëdd si lalam foofu lañ. kon dañ koo fekk ba biir kaw lalam jamate ko foofu. waaw. dañ ko muy lu doy waar loo xam te bi nga ko gisee lan nga yëg yow mi nga xam ne jot nga dund ak Diaz. non dëgg fa yàlla ba ma ko gisee moom tiit naa trop góor laa mais tiit naa parce que am na lu ma doon yëg sama yaram. dama doon xool bu doon man. wala bu doon sama raq wala bu doon sama xarit ak keneen. te moom sama xarit la suñu xarit la laay wax sax. xaritu ñëpp. xale yi fii ñëpp a ko xam. ñëpp la bëgg ñëpp lay àndal ñëpp lay seekal jàmm xam nga ku am jom tamit bu xëyee day liggéey day wàcc ñëw. d'accord yow bi nga ko gisee gis nga ni faat gi lu bees la wala lu yàgg la wala ci parce que ku faatu bu bees ak ku nu rey bu def temps dina taxaw am différence ci ban anam nga jàpp ne boobu la. faat gi lu bees la wala. xam naa ne faat nañ ko mais bu bees la yàgg na lool mënatuma ko woon xam daal. parce que dala bett. dama bett waaw. lan nga koy ñaanal aussi. maa ngi koy ñaanal yàlla na doon lu gën ci moom rek waaw. yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. lu mel ni bu amee koñ bi kenn mën naa bañ a set lan ngay wax ñi jëf ju ñaaw ji pour yoon def ci liggéey teg leen loxo koñ bi mën a setaale aussi. bon yoon moom dañ see war a teg dañ see war a jàpp bu baax sax la parce que koñ bi insécurité bi bëri na fi waaw dañ fiy gis lu ne ay sàcc ay agresseur n'importe quoi dañ koy gis mais bii moom ñu ngi koy door a gis xam naa ne buñ si jugul tamit dafay sax day continuer. parce que suñ koñ bi amul sécurité amul dara waaw. parce que bu doon daal liggéey wàcc guddee ñu rey ko mais ku mën a ñëw fekk ba sa biir kër rey la kooku ku la xam la. waaw loolu laa wax sax ak ku mënti amal problème ak ku mën a def lii mënoon na koo xaar feneen te bañ koo fekk biir këram lii moom dafa xaw a doy waar daal waaw. jërëjëf. xam naa ci moom ak tranquille ak yaatu ak tabe ndax suñu xale yi yëpp da leen di yóbbu ci bitig ba lu waay bëgg maanaam mu jox la ko loolu daal moom xam naa ko ci moom xam naa ko baax la daal ko tranquille amul mosu fee am benn jafe-jafe ci dëkk bi ba mu fi ñëwee ba léegi ñëpp mën nañ ko témoigner loolu ñii ko def nag ñoom dañ leen bàyyi ak suñu borom rek ndax def nañu loo xam ne jënd nañ ko loo xam ne maanaam du ko jar ndax suñu borom bi muy wax ci alquran man qatala mu'minan muta'ammidan ila jasaw jahannam xaalidina fiihaa abadan la wax dan ku rey ab julit te tey ko boobu benn wàcc sa kër mooy sawara ñoom nag liñ ko jëndee xam lu mu doon waaye du ko jar ndax ñoo ko tooñ te yàlla na ku rey ab julit te tey ko sa kër mooy sawara. kañ ko mujjee gis. man nag fan barki démb daal taalal na ma loxo fekk may dem jàkk man ñu ngi ma woo ca jàkk jax damaa julli timis ba génn benn sama sët bii ñëw na ma ñëwal rey nañu jaax ca kër ga moo tax fii laa jullee gee ndax bu ñu masaa jullee timis dañuy toog foofu di waxtaan ci lislaam ba ñu nodd gee nu julli gee door a ñëw waaye fii laa jullee gee ma jóge fi man damaa jógee kaw sax wax dëgg yàlla ku baax la nag ku am yar la ku am teggin la ku bëgg gone la ku tabe la loolu moom xam naa ko ci moom wax dëgg yàlla. kon rey nañu jàmbaar. rey nañu jàmbaar ku am jom la itam ku am jom la ndax kër gi maanaam moo ko moom li mu doon xele moo ko moom kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla jéggal ko jéggal mboolem ñoom fa fekk bi jëy seen ñaan gi sax dafa mënta ñàkk waaye koo xam ne dañ laa boom tooñ la xamu nag nu mu demee waaye ci li mu xam ci saayir
moom dañ koo tooñ ndax dañ ko fekk ba ci biir këram rey ko bu doon ci yoonu tubaab itam defe naa ni noonu la xam nga nañ ko waxee ci tubaab waaw kon loolu ñaar yooyu yëpp maanaam dafa daje ci moom dañ koo tooñ fekk ko ci këram rey ko loolu moom moo am yaakaar ne yàlla dina ko jéggal yàlla jéggal ko jéggal